ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. mbokk jullit yi ginnaaw bi ñu mosloo ci saytaane wax bismillahi rahmaani rahim ñu ngi delluwaat di sant sunu boroom ci mboolem cant yi nga xam ne yeyoo na ko di ko sant ngir sunu boroom moo leen boole ci ummatu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di ko sant it ngir kattan ak wér-gu-yaram gëm na may bañ mën a dajawaat ci bis bu tedd bi di sayyidul ayam waaye di ko sant ngir moom yàlla képp ku jub moo la jubal waaye képp ku dëngit yaa tegg yoon wam la rëddaloon waaye soo ci jaaroon mën naa am nga jub di julli di salmal ci yónnentam bi nga xam ne moom la yónni muy yërmande yónni ko ngir mu defar jikko yi yónni ko ngir muy son royukaay di julli ci ñoñam ak saxaabaam ak képp koo xam ne yaa ngi teg sa tànk te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ci bis bi tedd bi di sayyidul ayam di ajjuma di bis màgg bu tedd ci lislaam bis boo xam ne ngëneel yu baree gi ci xéewal yu baree gi ci bokk na ci xéewal rek la suñu borom ne nëbb na ci waxtu woo xam ne képp ku kër-këri ba dajeeg moom loo ñaan sa borom ci jàmm ak yu ak xéewal suñu borom defal la ko ñu yàgg a wax nag yàlla na ko yàlla defal waxtu wi ñu nekk ba yàlla jéggal ñu sunuy bàkkaar zaahiran wa baatinan yàlla teg ñu ci siraatal mustaqima ci dëral ñu waaye yàlla musal ñu sunu noon bi gën a mag muy saytaane ak bakkan ak bànneex ak yàq-yàqu adduna waaye yàlla itam may ñu dund ci gëm yàlla gu wér a wér a wér faatu ci gëm yàlla gu wér yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal yàlla laqal ñu suñu réew mi di Sénégal fa yàq mu teg ak réewu jullit yeeg réew ñu war yëpp yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal di leen dénkaat di dénkaat suñu boppit ragal yàlla ndax ragal yàlla moom mooy lépp ku ko am lépp ku ko ñàkk amoo dara ak loo mën a am ci àdduna ragal yàlla nag weesu wut nekk ci ndigalu yàlla yi lu yàlla digle nga ne sami'na wa ata'na lu mu tere it nga ne sami'na wa ata'na loolu rek mooy ragal yàlla lépp lu yàlla digle nga def lu mu tere nga bàyyi ko bañ ko jege fenn lu yàlla digal nga ne nga def te la nga man kem sa kattan ndax ndigal yàlla yëpp jafe na nga def ko waaye kem sa kattan waaye tere yi moom bàyyi rek loola nag yonent bi nee na mooy ragal yàlla ku ko def rek ragal nga yàlla te suñu borom nee na ku ragal yàlla fii ci àddina laa lay gàttandoo jafe-jafe boo am ma génn la ci soo ma ñaanee ma nangu ubbi la bunti xéewal jéggal la sa bakkaan yi nga yëgut may la xam-xam te soo faatoo ma yóbbu la àjjana loolu nag ki ko yàlla defal boo ko waxal boppam àjjana nee na maa ngi ko préparé ñu ragal yàlla uiddat lil muttaqin alxuraan ji sax ñu fonk lool suñu borom nee na kenn du ko jariñoo lu dul ku ragal yàlla hudan lil muttaqin kon nag ragal yàlla mooy lépp yàlla na ko yàlla defal yàlla na yàlla feesal suñu xol yi dell ak ragal yàlla yàlla na yàlla feesal suñu xol yi dell ak ragal yàlla mbokk yi liñ bëgg a waxtaane tey mënul ñàkk ñu waxtaan ci ndax xew-xew la boo xam ne dafa xew fii ci Kaolack mooy li fi amoon barki démb ci ajjuma bis na ko tey daa mel ne lawoon ci loolu ñuy wax borom ñaari tur yi ak la ca xewoon coow yi bari ci lool wax yi bari ci lool waaye baax na ci jullit moom lu xew lu ne mu xam lu ca islam wax ndax jullit lu muy def lu ne dafa war a dëppoog ndigali yàlla dafa war a dëppoog bàyyi tere yàlla ak loola lu mu dëppoog sa bànneex te dëppoo wut ak ndigalu yàlla njëriñ du ca am ndax yonent bi nee na laa yakunu almuminu muminan xatta yakuna hawaau tabaan li ma jitu bi kenn du nekk jullit fii sa bànneex dëppoo wut ak li ma indi muy alquran ak sunna kon bu dara xewee rek war nañoo delluwaat laaj ndax lii xew nii moom lu ko lislaam gise ak ban àtte la ko lislaam jox bu ko defee bu ëllëgee bu amaatee danañ xam nañ cay dugg li ñuy njëkk a wax rek mooy góor jigéen moom musiba naarullahi lu rëy rëy la yàlla su yonent bi moo wax ne man suñu borom moo wax ne man dama leen a yobalum yonent andil leen ko ngir mu defar seen jikko yi laqad manna allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan yatlu alayhim ayatina wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin man daal war ngeen maa sant man yàlla defal naa xéewal ñu ne ko ban xéewal mu ne bi ma leen yabalee ab yonent boo xam ne ci yéen la bokk wàcce ci moom alquran pour mu lan sellal leen laabal leen génn ci yéen booleem jikko yi bon ak jëf yu bon ba pare may leen xam-xam ndax xam-xam mooy tax a nekk nit
ba pare nag indil leen alxuraan ak sunna ngeen di ci roy kon yàlla bu demee bay wax ne xéewal bi mu defal bokk na ci mu defar suñ jikko yi te yonent bi yàlla yónnee suñ borom wax na ko xosil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilina jëlal jikko yi jëlale ak jikko yu baax yi jikko woo ko te képp koo xam ne daa yore jikko ju ban na nga ko wan gannaaw moom ci boppam mu waxal ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq suñ borom daf maa yabal ngir uniquement may defal jikko yi te bokk na ci jikko yi rafet yi may bàyyi yi nga xam ne moom la yàlla tere bokk yi jullit bi daa war a xam ne lépp lu la yàlla tere rek sa lor la lépp lu la yàlla ne bu ko def yow la bëggal lu baax soo ko moytoo rek mucc soo ko defee rek lor jóge ci te góor jigéen moom wala borom ñaari tur yooyu xam ngeen ne mi ngi jóge ci xawmu Lóot yonent yàlla Lóot ab yonent la woon bu mag boo xam ne doom la ci Seydina Ibrahima baayam ak Seydina Ibrahima alayhi salaam ñoo bokk benn baay bi yàlla yónni Ibrahima ñi njëkk a gëm Ibrahima ca la bokkoon amana bihi Lóot yàlla dem ba mu yàgg mu gis Lóot muy baax lool di doomu Ibrahima mu ne ko yow it def naa la bu yonent ni ma ko defee Seydina Ibrahima sa baay bii yawal laa la ci gox boo xam ne ñam day ci yu bon dong lañ nekk muy góor jigéen demal nga tere leen góor jigéen nga nekk yu bon yéen ñuy jëf sun borom wàcce alxuraan lu bari li sun borom wax ci góor jigéen ci alxuraan bariwul lu mu ko wax ci lan wan lam bon nett li Luut lam daan wax nut wa luutan is qaala li qawmihi ataatuuna alfaisata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamina a innakum la taatuuna rijala wa taqta'una sabila wa ta'tuuna fi naadikum almunkara fama kaana jawaaba qawmihi ila an qalu i'tina bi asaabillahi in kunta min as-saadiqina qaala rabbi insurni ala alqawmi almufsidina falamma jaa rusuluna ibrahima bilbusra qaalu inna muhliku ahli hadha alqaryati inna ahlaha kaanu zalimina ne la lootal la waxoon ci aw nitam ne leen bàyyi leen góor jigéen gi ngeen di def lii ngeen di def te yéen a ko njëkk a def ba yàlla yónnee aadama ba léegi yéen a ñu njëkk a jëfandikoo mooy góor ak góor ñuy sëy yéen a ko njëkk a def kenn mosu leen ci jiitu loolu la leen loota wax de ne leen ndax yéen da ngeen fi bàyyi jigéen ñi leen yàlla jagleel ngeen di ci bànneexu ngeen dem ci góor ñi di bànneexu ñoom ngeen defal seen auberge yii wa naadaakum wa ta'tuuna fii naadikumul munkara gis nga yàlla de gis nga seen auberge yii am Kawlax tey sun borom tuddoon na ko bu yàgg na ñiy def lu bon lépp lu ci ëpp ci auberge yi lañ koy def moo tax mu ne wa ta'tuuna fii naadikum ay auberge al munkara ñu baree buñ bëggee def ak caay guddi ci auberge yi la ñuy def fay lu bare nag doonte borom auberge xam na ne ñii ay góor jigéen lañ doonte xam na ne ñii du ak jëkkër ak jabar danañ leen bàyyi ndax alal jami joxe sun borom ne yéen a ngi dem seen auberge yooyu dafay fi won nee na boo leen waxee nag ñu ne waaye yéen bu leen ñu sonal waaye yéen da ngeen xam lu baax ñoo leen gën a xam lu wax illa an xaalu wala itina bi asabillah yow da ngay wax bu dee dëgg la bi day li ngay wax yàllaa la yónni bu ne waxal yàlla mu wàcc ci ñun mbugal nañu yàlla mbugal bu dee li ngay wax dëgg la mu tàllal loxoom sun borom ñaan ne ko yow sun borom maa ngi lay ñaan nga dimbale ma sama nit ñii ñu bon ñii mbugalal ma leen sun borom yabal malaayika mu ñëw mbugal leen dana ci ñëw waxaat feneen ne wa luutan is qaala li qawmi ataatuuna faa'isata wa antum tubsiruuna a innakum la taatuuna rijaala sahwatan min duuni nisaa bal antum qawmun tajhaluuna qaalu li nga axriju ala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuuna waaw mu ne Luut wala na leen bàyyi leen bon gi ay yéen ndax da ngeen di def digg bëccëg ñëpp gis leen ngeen di sëy ak góor te yàlla may leen xéewalub jigéen ngeen di def lu bon lii ñu ne ko yow da ngay baax lu génn leen ko dëkk bi ndax day baax Luut lu ne wax na leen ko Seydina Ibrahima lu ne wax na ko nitam yi da daan ami gan te li gën yàlla gënoon a nattoo Luut mooy soxnaan si moo gën a bon ñëpp yonent yàlla la de sun borom nee na ñaari yonent ngi yoo xam ne ci yonent yi gën a mag ci yonent yi seeni soxnaay jiitu sawar mooy Nuux ak Luut kon xam ne ndekete nekk nit ku baax taxul sa soxna bu ci de da ngay baax rek lu sa borom kër baax te baaxoo baax nga du la jëriñ dara bu fekkee ne ay yonent la seeni soxna dem sawara Firawna ni yàlla wax na moo yées ci ñu yàlla yónni ñu yàlla bindee fi yàlla ki ci yées mooy Firawna jabaram nee na kër laa ko tabaxal ci àjjana ak li Firawna yi bon lépp soxna sa baax moom mu yóbbu ko àjjana
kon baax moom kenn ko ne sa mbaaxu bopp la soxna si Luut si boo daan def nag bu ay góor ñëwee rek ci kër gi ay gan boo am na lu muy yëngal rek waa dëkk bi yëpp xam ne gane góor ñëw waa dëkk bi yëpp daw ñëw songu Luut da daan jooy ay waay yi rus leen ma sama gan yi rus leen ba nangam sama doom yi jigéen ñaa haa'ulaa'i banaati hunna atharu lakum ñu ngi ni rafet lool taaru ñëw leen ma may leen sama doom yi ñu ne ko ñun soxlawuñ sa doom yi jigéen xam nga liñ bëgg mooy góor ñi lañ soxla mbokk yi yéen ñëpp lay interpellé kenn ku ne ma laaj la ñun ci bare ci dëkk àll yi lañ jógee donte li may wax bariwut ci dëkk taax yi waaye mi ngi ci am waaye dem leen ci dëkk àll yi yéen ñu fa dëkk ñëpp dëkk bi ngeen dëkk am nay xaj de waaw am nay mbaam de waaw am nay fas de waaw am nay nag am nay bëy am nay xar waaw waaye maa ngi leen laaj ku ci mas a gis xar mu góor muy sëy xar mu góor ku mas a gis mbaam mu góor muy sëy ak mbaam mu góor ku mas a gis xaj buy sëy ak mbaam mu góor xaj bu góor golo bu góor buy sëy ak golo gu góor kenn mas ko gis ñu yàlla bind te amuñu xel kenn xalaatu ci di sëy góor ak góor moo tax suñu borom ne da ngeen dem a dem ba nga xam ne lahum qulubun la yafqahun wa lahum a'yunun la yabsirun wa lahum aasaanun la yasma'un da ngeen dem ba seen xol yi yàqu ba seen nopp yi dootu dégg dëgg seen bët yi dootu gis dëgg da ngeen dem ba mel ne bàyyi ma yi daan na déedéet sax da ngeen dem ba egg fa xam ne bàyyi ma yi ñoo leen di gën li xaj jomba def nit di ko def li mbaam jomba def nit di ko def waaw borom moo doon mbaam yow miy góor jigéen mbaam mi da lay cëppatu bu ngaaxee rek dana la yaa bon man lii sax ma jomb ko def yow a koy def kon mooy xam ne lu bon la mooy yàlla gu rëy la min al kabaa'ir bakkaar yi gën a mag ci bakkaar yi yonent bi tudd ca la ba nga xam ne xadis bëri ñëw na ci yonent wa ne isaa wajadtum man amila amala qawmu luutin faqtulu al faa'ila wal maf'ul fa ngeen fekk koo xam ne day jëfandikoo li xawmu Luut daan def mooy góor ak góor guy sëy teñ masóor rey leen ñoom ñaar ñëpp xadis yonent bi la bu dee fi ñuy attewal islam laaw ñun Sénégal attewal islam laïcité ma fi dox waaye bu doon réew muy attewal islam ni kiy njaaloo te am jabar di njaaloo wala ki am jëkkër di njaaloo niñ koy reyee noonu la ñuy reyee ki jëfandikoo góor jigéen ndax loolu la lislaam wax loolu la lislaam wax lislaam loolu la digle yonent bi dem na laana allahu man amila xawma lootin amala xawma lootin laana allahu man amila amala xawma lootin laana allahu man amila ba muy ñett yoon yàlla na nga rëbb ñuy jëfandi waa Luut loolu daan def mooy góor jigéen yow sun borom yàlla na nga rëbb góor jigéen ñi yow sun borom yàlla na nga leen rëbb rëbbug yàlla mooy lan soril leen àjjana jegeel leen sawar bal yonent bi nee na man maata wa huwa ya'mal amala xawma lootin naqalahu llahu ilayhim xatta yuxsaru maahu nee na képp koo xam ne góor jigéen nga woon fii ci àdduna nee na boo faatoo bañ rab la suñ borom danaan malaayika yi dem leen ngeen jël yóbbu leen ci niti Luut ya doon njëkk a def góor jigéen boole leen benn place boole leen benn jotaay ndax ñoom laay boole leen dugal sawar boole la xaw mu Luut dañu yóbbu sawar a metti na de te sun borom yonente moo xaddis wér képp koo xam ne da ngaa faatu waale góor jigéen def ko tuuboo ba deeyaale nee na sun borom da daan malaayika jël leen ngeen yóbbul ma ca nitu Luut ya doon def góor jigéen bu yàgg boole ma leen ak ñoom ndax dama leen a bëgg a boole ñoom ñëpp yóbbu sawar kon nag Sénégal ni fi góor jigéen tasaaroo suñu dëkk bii di Kaolack ni fi góor jigéen tasaaroo ba tey boo demee ci marché bi feneen ñu lay wax am métier yoo xam ne ñu bari ñu ci nekk ñoo xam ne dañ leen di tuumal yàlla bu muy dëgg ndax tuuma rek la nag mbokk yi itam attention góor jigéen yombut de bool gis nit rek mu xeesal mu def nangam rek nga daan takk jaara nga ne góor jigéen la de l'islam nanguwul loolu de l'islam daa bëgg ki ngay wax ne góor jigéen ñeenti nit fekk ko muy sëy ak góor ñoom ñëpp ñu gisandoo ko tekki seen bët buñ leen wooyee kenn ku ne wax lam gis ñu dëppoo luñ wax booba la ñuy soog a nangu ne kii góor wala moom mi koy def ñëw taxaw ne man góor jigéen laa su loolu amut kenn sañu te tuumaal kenn góor jigéen parce que lu garaw kon nañ def attention ko looloon ba rek dox ñu leen tax nga ne kii góor jigéen bakkar bu rëy nañ ci moytu waaye ñi koy defit nañ xam ne mënuñoo nëbb nit ñi buñ mënee nëbb nit ñi mënuñoo nëbb yàlla
moo tax suñu borom ne woon yonente wa taxsa naasa wallahu ahaqu an taxsahu bu ragal nit ñi ragalal yàlla moo gën a yeeyoo ragal ndax koo xam ne taalamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur lépp looy nëpp xam ne ya'lamu sirra wa axfa xam ne secret ba xam ne nekk ci ginnaaw secret kooko jara nëbbutu kon bul nëbbutu nit ñi nëbbutul yàlla te xam ne foo laqatu di def dara yàlla nga fa di la xool inna rabbaka la bil mirsad sun borom ne maa ngi taxaw rek di yëndu foo taxaw rek maa ngi sawet boole naa ak ñaar ñoo xam ne maa yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid loo wax ñu ngi koy bind boole naa kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun boole naa ñoo xam ne loo doo jëf ñu bind ko ñoo xam ne loo wax ñu bind ak ñoo xam ne loo jëf ñu bind ko te bis dana ñëw ñu ne ko mëcc sa kanam kon bul nëbbutu kenn nëbbutul yàlla yàlla jara nëbbutu de kon ñiy def loolu dañoo xamul la ca nekk rek kii ñu doon def li ñu doon def barki démb de su dekki waatoon du ko def de ki ñu doon def li ñu doon def démb su fekkee dëgg la li ñu koy tuumaal dëgg la su dekki waatoon xawi suturaam gi xawi suturaam xawi suturay mbokkam xawi suturay famille coono bi nga xam ne bi mu faatoo fëri ñu bëgg faa denc ñu ne kenn du ko fi denc ba bañ koy denc ñetti nit gas am pax rek xóotul sax daal di koy lëm-lëma sànni sanguñu ko julleewuñ ko waaw loolu kum dal ku ne ko gis kum dal da nga war ngaa tiit de war nga ne man nag war na maa moytu ndekete yëf yi egg na fii de waaw kon nag ku ne war naa moytu nag te gis nga yàlla bi mu waxee xaw mu luut na leen bàyyi leen ñu të daa jekki-jekki rek yabal ay malaayika yu ñëw ci Seydina Ibrahima jaar ci moom ne ko yow day sa doom ja Luut mu ne am na ko fa lañ jëm waaye bala ñoo dem nag danañ am xéewal yow de suñu borom dañoo jox xéewal bu ñu lay indi man ne sa soxna si nga xam ne ba nga dalee sëy ak moom ak léegi am na juróom-ñaar fukki amul doom dañ koo bëgg a may doom ba noppi dañ laa bëgg a may doom ba noppi doom ne waaw sa soxna si dana am doom ju baax sax nag la yow fu ngeen jëm nag ñu ne ña nga jëm ca sa mbokk ma sa doomi mbokk ca Luut loo fay defi dañ leen di buggal mu ne ko sama mbokk maa nga fa dem mu ne ko xam nañ ko qaala fa maa xaddukum ayyuhal mursaluun qaalu innaa ursilnaa ilaa qawmin mujrimiin linursila alayhim hijaaratan min tiinin musawwamatan inda rabbika lil musrifiin waaw yaa ngi may laaj fu ma jëm maa ngi lay wax ne sa mbokk ma lañ jëm nitam ñooñu lañ fas yéene buggal waaye moom kenn du ko laal ak nga ko gëm ñëw ci Luut bi malaayika yi ñëwee gaa yi bon yooyu yëpp seen leen ñu ay góor yu taaru nekk ay nit comme bindeef comme ñun yu seen leen ay góor daw ñëw bëgg leen a song defe ne comme góor yu sëyal Luut commencé di jooy bàyyi leen sama gan ñi bu leen ma rusloo gan ñi ne ko pëkk ba may ne ko inna rusulu rabbika ñun ay malaayika lañ de bàyyi leen ak ñun rek ñii mënu ñoo yegsi ñun ay malaayika lañ lu ngeen ñëw nag dañoo bëgg a ñëw pour alak sa waa dëkk bii nga nekk sama dëkk bii mu ne ko moom lañ bëgg a alak nu may def ñu ne ko gaawal nga génn dëkk bi tey bu la fi jant sowe bu la fi jant suba jote balaa fajale jot na nga génn dëkk bi ak ko àndal ba mu des sa soxla si nag sama soxla si mu ne déedéet kooku daa bokk ci ñi war a alak ndax moom moo jiite ñu bon génnal dëkk bi suba teel lay xew mel ne Seydina loolu dafa yeexam ne ko loolu jeex na de mënoo ko woon a gaaw a def balaa suba mu ne ko alaysa subhu bi qariib suba jege na di bàyyi rek yow koy toogal rek gis nga bi suba jotee suñ borom daa maasale seen kanam yi amatuñuy bët amatuñ lépp daa maasale comme ni ginnaaw gi mel kenn gisatul dara am ko yuuxu ca kaw ñu tiit xam nga koo xam ne da ngaa gumba gisatoo dara di daw fu ne nga jëm fa suñ borom yebal malaayika ne jël leen xeer yi gën a ñaw yi ak gën a am paset ngeen di ko taw seen kaw xeer yi sotteeku seen kaw di taw muy bënn seen yaram di génn dara di sotti falammaa jaa amrunaa ja'alnaa 'aaliyahaa saafilahaa wa amtarnaa 'alayhim hijaaratan min sijiilin mandoodatin musawwamatin 'inda rabbika nee na ba ma yónnee sama malaayika damaa yónni koo xam ne ñoo xam ne dañ leen di sotti ay xeer taw leen ko ba pare wa tamasnaa a'yunahum ma xar seen bët seen kalam gi yëpp ma maasale ko ba gisatuñ dara ma di leen taw ay xeer ñuy daw di yuuxu ma jékki-jékki yëkkati suuf si li féete woon suuf lépp ma yëkkati ko mu féete kaw li féete woon kaw lépp ma def ko ba màbb leen ba kenn gisatul fa damdama alayhim rabbuhum bi sambihim fa sawwaaha wala yaxaafu uqbaaha ñu ne ko suñu borom yow li nga def ni ngi métti ne de mu ne daa métti mu ne man a yàq bi ma leen dóore mi ngi nii de wa maa hiya min az-zaalimina bi ba'iid yàq bi ma dóore xaw ma loolu mu ne mi ngi nii jege ma képp ku def la xaw ma loolu doon def ma doon loolu mbokk yi suñu borom a digga de inna wa'dallahi maf'uul yàlla lu mu wax dana ko def te suñu borom nee na yàq ba mu dóore woon xaw ma loolu mi ngi nii jege ko lool
képp ku bàyyiwul la la doon def ne bis dana ñëw ba dóor yàq boobu ñun waa Sénégal gii suñu loof gii suñu xiif gii suñu lott gii suñu néew doole gii ñaa nga xam ne ay ponkal loo xam buñ masala taaw seen bopp yi laal saqfu jumaa ji si seen yaram yi xaj ñu woon ci bunt yi teewul ba ñu yoo xoole ñoom ñëpp dañoo woo koŋ ak ñun ñu tuuti ñu ñàkk solo ñii bu yàlla yebalee ci mbugal man yebalal loot fuñ jëm te pourtant nag day buñ toogee di seetaan kenn waxul dara ñëpp noppi bañ a seetaan ba yàlla ñëw ay yàlla ay suñ borom suñ ni mu baree yërmaane ni mu baree yërmaane noonu la mën a fayoo xaafiri zanbi waxaa waaye sadidul iqaabi sit taw sun tiqaam la wax nee na ku mën a fayeeku la koo xam ne nee na fa la ma asafoo naa nee na bu ngeen demee ba sàtt ma yéen ñu def lu bon su ngeen demee ba sàtt ma ba ma mer fan taxam naa damay fayeeku de kon nag lañ bàyyi xel loolu kilifa diine yi war a wax nañu wax donte nit àdduna yi ñoom góor jigéen du deli sunu kilifa yii ñoom li ñuy wax mooy laïcité maa mën a laïcité mooy l'islam ak diine yoonam nekkul ci sunu loi kum neex nekkal góor jigéen kum neex njaaloo kum neex naanal sàngara kum neex jëfandikoo riba lu leen neex waaye def leen parce que ñun sunu loi yi loola ci ñun du munkar du déli yàlla ne moom lii mooy déli yi gën a mag ci déli yi ñu ne ko yow nag yàlla yaa ko wax yow mi ñu bind waaye ñun lànk na ñun defuñu ko déli du dara ci ñun kum neex jaayal sa bopp bal sax danañ def ay carte jox ko jigéen ñi jaay seen bopp bal sax góor jigéen ñi ku leen laal ñu dal sa kaw bal kum neex sax ubbil sàngara fu la neexee ubbil sa baal jaay sàngara banque yi dañuy jëfandikoo riba nañ ko mënee suñu yoon nekku si parce que ñun doxaluñ l'islam seen bëri ne am na lu ma leen waxoon ba ma wàccee aadama ci kaw suuf de ba ma ko wàccee dama ko joxoon ak jub de jox ko alxuraan ne ko fexe leen ba leen yàlla di digal ci alxuraan de leen ko def lim leen tere fa imma yaatiyannakum minni hudan su ma leen andi leen njub topp leen njub gi su ngeen ko defee laa yadillu wala yasqa du ngeen réer te du ngeen sonn waaye su ngeen ko defut wa man aarada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan képp ku woon sama ginnaaw sama alxuraan ji li may digle dund gu jafe rek nga yem waaye teewul ñu lànk rek li xew barki démb chef de quartier bi nee na ba mu daataan xew dem nañ police dem nañ gendarmerie dem nañ préfet pour na wax leen ne suñ xale yi dëkk bëgg ñu yàq suñ xale yi yëf yi tisaaroon na mbaar yaa ngi fi dul jeex ki yaa ngi fi jeex auberge yaa ngi fi dul jeex gis nañ jigéen ñi góor ñi di dugg xam ne nit ñi li fi def dara baaxul dimbale leen ñu ngir yàlla jële fil yi dañu yàq suñ gone yi ñu leen bàyyi leen jàmbur bàyyi leen jàmbur yi loolu la waaj wax de ki ko doon wax mooy chef de quartier bi bàyyi leen jàmbur yi mbokk yi ñaari sandax ya doon xeex ci kaw waa ji na li tey ngeen a dàq sandax yi am ko ne waaye sandax bi xeex lu ci suñu yoon sandax yi xeex ba wàcc daanu ci inde bi am xaloo fet dal ci pujub néegu ñax bi lakk néegu ñax bi fekk na am na màggat mu nekkoon ci biir néeg bi mun tëggéen na màggat ma faatu am na fas wu nekkoon ci biir kër gi am ku war fas wa daw na ma ngay dem yëgle dina kër gaa ngay lakk daw ba ci yoon yi fas ànd ak moom daanu moo fas ñu bokk dee waa dëkk ba ñëw rey nag ba nekkoon ci kër ga saraxale ko kenn des ci kër ga lan ci ñaari sa ndax yu xeex ñu seetaan mbokk yi suñu borom nee na tëkk naa banu Israël ci lan gaa yu baax yi toog di seetaan ñi ñu def lu leen neex kon ñi war a wax dañoo war a wax nañ wax suñ borom mooy suñ borom moo ñu moom moo xam li gën ci ñun moo xam li bon ci ñun kon suñu ne def leen nangam su ne bàyyi leen nangam nañ ko bàyyi ñuy def góor jigéen nañ bàyyi xel loolu xam ne dañuy faatu te faatu day bett léegi la ko oustaz doon wax léegi maa ngi leen di wax rek biig ci guddi altine bii weesu nii sama bàjj ku ne xam na ko soxna Naar Jóob mii di soxna Sala Ceno Sekk man ci ñu ko yóbbuwoon Tuubaa ca la bokk doomam ju góor ji gën a mag muy Xaadim maa ngi moom a àndoon tey yii lañ ko waroon a ñaanal ba biig ci min wi Xaadim mi nga dox ci kër gi bokk ak nit ñu reer robi nañ ko Tuubaa ba ñëw kuñ ko wax nga ne loolu mënul nekk waaye yow miy góor jigéen ndax doo tëdd ak góor gi di sëy moom yàlla rey la foofa aka mën a nekk yaatikum mawtu baxtatan dee day ñëw bette de te nag ku dee jaxal nga de
jeexal nga mënatoo def lu baax moo tax suñu borom di misaal na léeg-léeg am ko dee ñëw malakul mawti ñëw mu seen ko muy ñëw mu naan ko la in axartani ila ajalin xarib te maa may tuuti ngir yàlla dimbale ma rek ma gaaw dem sarxe dimbale ma dem ma daaw julli ñaar rakka dimbale ma tuub gaaw mu ne ko déedéet loolu xaju fi ñëw naa ba pare wala nga faatu ñu yóbbu la nga def suñu borom delloo ma ay waay teew maa delloo la alli amalu salihan delloo ma adduna tuuti rek moo tax Sëñ Tuubaa ne boo demoon dàq ya fëgg ne yu fa dafa tëdd laaj leen ana lan ngeen gën a bëgg ma defal leen ko dañ naan soo mënoon a wax yàlla mu delloo ñu adduna doonte 30 secondes la ñu julli fa jaamu fa yàlla te deewaat sax loolu moo ñu gën a boo xisee ba dee sa jëf dagg na de kon kii def lu bon ki nekk ci loola nañ ci bàyyi xel de xam na li ngay nekk warut de te ñi lay wax loolu daan la bàyyi ko dañ lay yéen a jàmm de yéen la ëllëg yàlla musal la ci sawara de xool leen ni ma ñaqe de sit xool leen yéen ni ngeen ñaqe bu doon woon wante la di am ñu bari génn nañ jumaa ji te sawaraw àdduna mooy juróom-ñaar fukki selend yi te sawaraw àllaxira boo selendee sawal àllaxira ba muy juróom-ñaar fukkeelu yoon mooy tolloog sawaraw àdduna yi kon sawaraw àllaxira kenn attanu ko de kon mbokk yi nañ wattandi ko képp ko xam ne xam nga mbokk muy def loolu na nga ko woo yedd ko ku ko doon def te xam ko na nga ko yedd ko di ko def di julli tax jariñul dara de di ko def te naan damay woor taxul bàkkaar ba nekk fa de teewul bàkkaar ba nekk fa de di ko def te naan damay sarxe damay tabaxi jumaa damay jàngam te li ngay def alal yëpp yaa ngi ko jële ci ngóor jigéen bu ëllëgee wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa ja'alna haba'an mansuran rek la nga jëfoon lépp day naaw de parce que suñu borom soxlawu ko nañ yow waat adduna bi day jeex tubaab yi buñ ñu nax li ñu gis ci adduna yi tubaab yi muy xëyma suñu bët suñu borom nee na bu fekkoon ne adduna toll na ci yàlla lu tolloog nee na aw yoo laafu yoo nee na kon benn yëfar du ko mos lépp julli dee koy moom waaye wamal xayaatu dunia illa mataaul xurur adduna bi nee na da gaaw ware gaaw leen ko war bale leen a war waxtu ñaan la yàlla na suñu borom bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بعد mbokk yi kon góor jigéen lu jar moytu yonent bi nee na woon inna axwafa ma axsa ala ummati amalu qawmi Lut nee na woon li ma gën a tiit sama ginnaaw mooy sama nit ji bu ñëwee def di xaw ma lu doon def mooy góor jigéen loolu tiit naa ci lool man yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bis mu ne saxaaba yi am na juróomi musiba yu leen yàlla nattoo yàlla bu leen ko fekk yéen waa muhajirin maanaam mu ne ko mu ne ba sa jiitu mu ne su ngeen demee ba njaaloo góor jigéen te saawoo ba nëbbatu leen ko kiñ naan day njaaloo nëbb ko kii góor jigéen ma ngay xeesal ma ngay sol yére jigéen ma ngay takk jaaro ma ngay dox doxin boo xam ne boo ko séenee ne may war ne man jigéen la nee na su ngeen demee ba loolu am ñu ne waaw mu ne yàlla dana leen nattoo mbas moo xam ne bu ñëwee du ngeen ci man dara lu mel ne corona lu mel ne sida lu mel ne Ebola dana ñëw yàlla dana leen nattoo feebar yoo xam ne seen i maam ak seen i maamaat xamuñu ko woon te du ngeen am fu ngeen ko faje mbokk yi loolu xalaat kenn werante ko jabet mii AVC mii feebar yu bari yii di dal nit ñi nga xam ne dangay tax moom yàgg rek nga daanu day mag ñi xamuñu ko woon de mag daana dund 90 ans di lekk di naan café di lekk suukar di lekk yàpp te dara du ko wàññi lu tax léegi day gi bari lu tax feebar yi bari feebar bu bees bu dee am bu kenn xamul woon lu tax sun borom nee na bu amee rek yonent bi nee na bu amee xam leen ne tasaaroo njaaloo ak góor jigéen ko tasaaroo njaaloo ak góor jigéen wax mu ko wax am na borom xam-xam bu wax ne law anna luutiyan ixtasala bi maai samaai wal ardi lam yazal zambuhu lam yazal najisan la wax xatta yatuuba ila allah nee na kii jëfandikoo góor jigéen nee na su jëloon ndoxum asamaan si yàlla wàcce ndoxum asamaan sépp ball ndoxum suuf yépp ma sangu si du sax mu du teex mu ànd ak sobe fii ak tuubul bàyyi la mu doon def tuub rek moo la ci mën a génn kon nañ wattandiku yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne maa naqada qawmun al ahda illa kaana al qatlu baynahum wala zahara fi lqawmi fahisatun illa sallata allahu alayhim al mawt
ne ne bépp réew mu ngeen dem wala booloo mu ngeen dem fekk ñu warante seen biir luñ déelante wax ku déel nit war ko koo seqal war ko nee na mbooloo mu ngeen ko gis mu am fa bu ne rayante rek fay bari na Sénégal de mu ne fu ngeen gis njaaloo ak nee na ak njaaloo góor jigéen tasaaroo fa nee na déegu bett rek fay bari illa sallata allahu alayhim al mawt ñu ngi koy gis de ñun nag dañoo mel ne summun bukmun umyun dañoo tax lu gumba li yàlla di wax nag mu cee xool dara sunu bànneex rek lam topp di dëppoo nag sunu bànneex waaye àllaaxira daa yàgg de kër gu dul jeex bu dee mbugal du jeex bu dee bànneex du jeex kenn du ko jëndal luy jeex te adduna day jeex gàtt lool ñi faatu woon boobaak léegi ay junni at ba léegi ñuy si suuf te kenn xamul luñ fa nekk ku fa nekk wala bon suñ borom ubbil na la fenêtre ca sawara ñu lay mbugal ba nga faatoo ba léegi ku nekkoon ci lu baax suñ borom ubbil na la fenêtre ca àjjana ngay bànneexu ba bés penc bay taxaw xool leen nag ku faatu woon junni at ñu ubbil la fenêtre sawara mu lay lakk ay jaan di la mat ay jiit di la mat ba bés penc bay taxaw te kenn xamul kañ la bés penc bi taxaw jar naa moytu de mbokk yi nañ góorgóorlu teew ci siraatal mustaqim xam yàlla mi ñu bind nee nañ ay jullit lañ comme nee nañ ay jullit lañ nañ melaw jullit mooy nangul yàlla ay digalam bàyyi tere waaye ak li góor jigéen di bon moom njaaloo yam de góor gi sëy ku dul soxna wala mu jot soxna si jàmbur di sëy ak moom wala jigéen gi sëy jëkkër jàmbur wala muy sëy keneen te am jëkkër moo ki jëfe ni ko góor jigéen ñoo yam de kii naan sàngara moo góor jigéen a yam de kii jëfandikoo riba moo góor jigéen a yam de kii tëkk ci jëw ak wax lu dul dëgg moo góor jigéen a yam de buñ jàpp ne benn musiba moo dal Sénégal mooy benn bàkkaar mooy góor jigéen yooyu ma wax yëpp ay bàkkaar lañ ay kabaayir lañ ci bàkkaar yi gën a mag la koy yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole waaye mbokk yi góor jigéen la ban taxul mukk suñ borom ne ko faatu nekk góor jigéen na ngeen ko lakk abada loolu du l'islam de l'islam santaane wu ko l'islam bëgg ko l'islam da ko ŋañ parce que l'islam dafa teral doomu aadama wala xad karramna bani aadama la suñ borom wax ci alxuraan góor jigéen bu fekkee ne jullit la mi ngi daan jullit na ñëpp te yow nga góor jigéen fa faatoo dañ koy sang ni ñuy sangee jullit yi bu faatoo dañ koy jullee ni ñuy jullee jullit dañ koy rab fa ñu rab jullit yi moom ñëpp a yem la ca des nag mooy bàyyeekoo ak yàlla nekkoon nga ci àdduna di def lu naqar yàlla ñu ngi koy kaas mënuñ ci yow dara léegi dee nga bàyyi nañ léegi yàlla ay seet lu dex ci yow mu def ko kenn sañu te lakk kenn teg ko ca ne góor jigéen islam nangu ku ko def ku ne def nga bàkkar bu rëy ku ko def ku ne bul jël ña ko def di leen wax lu leen neex naan yéen góor ngeen yéen jàmbaar ngeen def déedéet yedd leen xamal leen na leen def dëppoo ak islam doomu aadama kenn du ko rey kenn du ko lakk ñu daan lakk nii mooy ñu gëmul yàlla yéefal yi waaye ab jullit kenn du ko lakk l'islam nanguwul loolu ku faatu ba noppi xanaa naam am na ci fuqahaa yi borom xam-xam ñuy wax ne góor jigéen dañ koy lakk waaye mooy lan da nga ko koy reye am na ñoo xam ne dañ naan góor jigéen dañ ko war a dugal ci kaw sànni ci étage sànni ko mu daanu am na ñoo xam ne dañ koy sànni xeer ba mu dee am na ñoo xam ne dañ naan dañ koy dóor bal fetal am na ñoo xam ne dañ naan dañ koy lakk waaye loolu lépp l'islam moom lakk moom islam mosu ko nangu ci doomu aadama yéefar yi jullit yi daan xeexal sax yonent bi dalaan leen wax su ngeen demee ba rey ay yéefar bu leen rey bu leen massacrer bu leen dakk seen loxo bu leen dakk seen tànk bu leen pendre bu leen lakk ndax yàlla daa teral doomu aadama kon ñu def loolu nañ xam ne lañ def jógewuñ ko ci l'islam de l'islam nangu ko ŋaññ na ko bañ na ko ku ci amoon sa doom na tuub ku ci amoon mbokk na ko wax na tuub te ne ko bu mu ko def donte ñu koy layal naan dana tax ba ñu di góor jigéen ñu ragal waaye nag yàlla laa yuharrimu alxalaala alxaraamu laa yuxallilu alxaraam lu xaraam du daganal lu xaraam lu yàlla tere du daganal lu yàlla tere yàlla nanguwul koy massacre ab jullit rawatina doomu aadama kon nag nañ moytu loolu bu ko kenn defati doy na sëkk musiba doy na sëkk natt nga am sam néew nga ne yee taaliba sëñ Tuubaa la nga bëgg ko yóbbu Tuubaa ñu ne la ba mu dugg Tuubaa doy na bëggal nga ne rek koo bëgg a yóbbu feneen ñu ne la ba mu dugg fii
nga dem kër maalam ñoo la bu fi dugg nga làqatu dem ci benn armeel yoo xam ne ñoom buñ ko xamoon dañ naan la bu fa dugg nga làqatu gas tuuti rek mërmëral sànni ko ca sangoo ko julleewoo ko waaye loolu day na mbugal mën nañu yem ca loolu bàyyee ko nag yàlla mii ko bëri yërmaande de yàlla aka bëri yërmaande nag buñ defee ne mukk mënta yërëm waa ji aka koo mën a yërëm yàlla ñàkkul nag baax na de ku baax la de kon nag bu ñu xëccoog yàlla ak nguuram gi àjjana ak àllaaxira la fa nekk yi fi yàlla la kon bu ñu xëccoog moom lu mel noonu bu mu amatee bu ca kenn def lu mel noonu nañ ko bàyyee yàlla bi muy dund nag ñu xamoon ne kii day def lii nag boobee lañ ko waroon a boycotté bu la wooyee ci xelam doo ci dem bu la nuyoo doo ko fay bu wax ak yow doo wax ak moom bu doon ñëw di jënd si yow sax nga lànk boobaa moo tax li ngay def neexu mu tax dana tax mu bàyyi waaye bu xewlee nga dem bu la joxee nga lekk bu la mayee xaalis nga jël te bu dee nga nañ ko lakk foo ko teg naan kat sàngara yaa ngi nii njaalookat yaa ngi nii bari loo ci dëkk bu ñu faatoo kilifa yi sax ñoo leen di jiital jullee leen kilifa yu mag a mag jullee leen ñaanal leen wàcce leen alxuraan boo yaxee sax ñu ne aka baaxoon te pourtant njaaloo rek la dëkk woon pourtant naan sàngara rek la dëkk woon de pourtant jëfandikoo riba rek la doon def de waaye teewul faatoo ñu ne aka baax ana baax ak def lu yàlla tere ana baax ak lu yàlla ne daa xaram bàyyiwoo ko ba faatu tuuboo ko ba faatu ana mbaax foofa te teewul ku ko ba di def itam moom dañ lay continuer jullit nga def la dañuy def jullit moo góor jigéen ñooy yem képp maa ngi jégg lu baax di tuubal suñu borom di ñaan ñun ñëpp yàlla na yàlla jéggal suñu borom yàlla boo ñu xool ci suñu melokaan yi ay suñu borom xool ñu sabatu yërmande bi wallaahi dañoo ñàkk jom waaye yow rek lañu yaakaar yow dong lañu yaakaar ñu kenn ku la yow soo ñu jéggalu rek musiba soo ñu yërëmul rek musiba boo ñu yërndu nag ñu yëre sa bët bu baax bii nga xam ne bëtu yërmande bi bu ñu xool sa bët bi nga xam ne bëtu maandu boo ñu fayee ci maandu rek musiba fay ñu di sa yërmande yow mën nga ko yàlla na ko yàlla defal allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu